te bu wax ci damay wax bu fekkoon ne déggal na ma Modou Lo waaw na bàyyi bëri bu ko defut gàcce gu bon dana ko dal ci làmb wallaay la te nit ku ne day ñaan mujj gu rafet waaw mujj gu ñaaw moom kenn ñaanu ko. Balla Gaye bu ko defee Balla Gaye day dellu ginnaaw bu jëlee Siteu bëreeg moom baaxul ci moom ku duñ toll nii képp ku génn sa kër na nga wut léemaay wala nga wut kaaraange ndax réew mu sànn nañ fi ay korte yoo xam ne ni ku sàggan des la dal ay korte yu bon nañ fi sànni laa la wax te leen defag lu dut élection yi politiciens yi saasaay si ñoo ko fi sànni te man laa sawaat lenn ci Youssou Ndour la ma ko waxoon rek telem bi nekk jóg bu baax a baax a baax ndax la ma ko waxoon mi ngi cappaandaw ga te waaw génnoon naa dibi wax ci moom ne ko na jóg ci telem bi lu ko may dana am coow bañ tëj ko te lii ma ko wax lu tuuta ci des te buñ ci egsee nga vaar ma ne lii waxoon nga ko al imam duma koy waxantu sëñ bi man lu ñuul laa yor te moo la xase bu baax bindal nga denc xalaa kulli xaal nañ ci egsi billaahi lazi laa ilaaha xayruhu dal leen ak jàmm ci seen seen YouTube ñàkk caaxaan TV bu dee gën nga ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ndax nga mën a am suñu prochaine vidéo. jërë ngeen jëf mbokk internet yi ànd ak NTTV ñoo ngi leen di nuyu di leen jaar wér comme niñ ko taamu di defee rek di leen toppal borom xam-xam yi tey nag ñu ñëw ci ëttu xam-xam seet si al imam si di borom xam-xam bu sell al imam si borom ñaan yàlla gu wóori al imam si borom seet gi al imam si borom jaaro yi al imam si borom dombo yi mbokk yi ñu ñëw nag tey fii ci Ouest Foire fekk fi al imam si fas yéene baaxee jaamu yàlla yi ci xam-xam bi nga xam ne moom la ko yàlla dénk ngeen may ñu nopp rek ànd ak al imam si ginnaaw loolu yëpp ñu waxtaanee ak actualité bi li nga xamante ne bii moom moo am ci réew mi ndaw ñi di gàddaay di daw di génn politique bi ñëw présidentielle yi coow li bari na ndax Sonko dina bokk waaw wala déet lépp rek may la nopp al imam si ñu fas yéene ànd ak moom gannaaw loolu ñu bàyyi ko mu nuyoo rek mbokk yi internet NTTV al imam ñoo ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bisimilah barke borom Tuubaa maa ngi lay nuyu bu baax di la fay di ñaan ci réew mu jàmm di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha gudd fan ko ànd ak wér bisimilah. alhamdulilah seet moom duma ci moroom bu gone wax dëgg yàlla ndax man li may seeti lu ñuul la man su ma reyee damay rey ba jël sa turu yaay ak sa turu baay sa tur sa sant maa lay wax la bis bi ngay dee loolu moom man la ko suñu borom jagleel ndax man daanaka lu ñuul laa yor te lu ñuul laay seetee dama ko nëbb dama ko làq-làqal wax dëgg yàlla lis xaaru ko rawxaan yi laa yor maa lay seet ba gis la wax la lii ak lii fi ngay jaar xam nga seet boo ko seetlee dir ba noppi xanaa xam nga nit ki mën naa bañ a seetwaat ci àddunaam bu fekkee seet gi wér na yaa koy teg ci yoon ne ko fii ngay jaar lii ngay def bu ko defee dootul soxlaati ñaanlo dootul soxlaati seetlu ci àddunaam nit ki ngir dund mën na koy seetlu benn yoon waaw man daanaka comme ma seetal benn du ma la seetlaat ak koo mën dina ma la seetlaat ndax dama lay wax lii sa kanam wax la sa ginnaaw wax la yoon wi ngay jaar ba sa àdduna jag loolu la man rek maa la koy wax seet ma doo ci morom kenn te nag yóbbu maa seetal nit ndax yàlla ma ci xiir ma koy def léeg-léeg nga woo ma tamit la seetu ma waaw dina am alal ju bari ñëw toog fii ne ma seetal ma ne ko seetu ma yàlla ma ciy dikkal rek yàlla ma ciy xiir rek wax dëgg yàlla waaye ku ma koy def la wax dëgg yàlla nga sant bu baax a baax a baax jërëjëf. waaw damaa dépassé boobu léegi ndax waaw comme di seet ci loxo yi déedéet man léeg-léeg nit day ñëw toog fii sax moo xool na ko léegi mu jaaxle ma ne ko yàllaay may wax dëgg yàlla am na ci yoo xam ne bu fekkee dama ko def nit dugg sama kër gii damay xam lan moo ko fi indi ak lan moo ko tax a jóg wax ko nii jëxratal muy gis muy dégg yàlla mooy may sëñ bi man depuis kañ laa dara génn di gëstu xam-xam man réew mën a dem naa fa damaa teeram passeport diplomatique di génn réew mën a dem naa fa ba nit ñi wut xam-xam ba nit ñi wut alal boobu maa ngi wut xam-xam moo tax ba ma ko amee laa noppalu ndax borom alal yi ñooy nekk ci lu leen neex lu dugg ci lu leen neex ñëw njëkkante ri ko sama saal bii toog yaa ngi may dégg man laaj leen lu ma neex dafa seeni soxla dafa seeni waaw ba ma ko amee laa noppalu wax dëgg yàlla. jamono ji jafe-jafe yi tar na dëkk bi tar na ndaw ñi soxla nañu liggéey kenn ku ne yaa ngi reyante
ndaw ñi di génn lépp pour dal seen i waajur am loo xamante ni dinañ ko dundee al oustaz al imam nan la defar ndaw ñi nga xamante ni jamono ji bëgg nañu bayre lool mu tamit picc ñuy dem ci sëriñ si ñu leen di nax. alhamdulilah gis nga réew mi dafa metti surtout ndakaaru gi moo tax xale yi jaar ci géej gi ñi sàcc ñi dugg ci leen ñi dugg ci leen ndax ñi fi nekk te war defar ñu defar di ngi yàq moo waral fii metti damaa wax ba tàyyi ne xaalis am ko méttiwut waaw xaalis am ko méttiwut te liggéey taxut a am liggéey taxul am xaalis. déedéet bu doon liggéey doon tax a am ba nga ñëw fi yow ñaata ni nga romb ñu yor ay pousse pousse di pousse ñaata ni nga fi romb ñu yor oto bari na ñaata ni nga fi gis ñu yor ay fas ak sareet ak maçon yi depuis kañ ñi ngi liggéey te mu ñëw dajale benn 500 bu mat liggéey dafa tax a am affaire yi foog nga yor lu wér loo xam te ni moo nekk sa ginnaaw moo lay dimbali ci wàllu wërsëg di la xirtal nit ñi ñi ñëw lañ jox seen alal te duñ ko tey gis nga sama nomba gii lii mel ne jaan te du jaan bu ma la joxee ba nga takk ko boo mu alal laa bu fekkee amoo ko te jox naa la nga takk ko nga toog 6 mois amoo alal dama laaj sa ndey la la liggéey sa kër baay bu ma la ko joxee da nga am alal da nga ta doo dugg ko sax te ku la liggéey day faatu lii da ngay mucc da nga mos da nga mucc mos te loolu moom ci àdduna nit ki boobu booy dund fi xelu mucc fi xelu mos loolu képp moo jaay ñaan te lii boo ko amee incha allahu taala des ko am bu neexee suñu borom am ko nag ci man yombut wax dëgg yàlla ndax yàlla ma ci xiir rek ma koy joxe waaw waaye ku ma ko jox da nga sant yàlla bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla fan la nit di jaar ba am noonu. man nag nee naa jot ma téléphone yombut waaye nag lu ci ëpp buñ ma vocalé bu ma feexee dana liir yëpp incha allahu taala tontu la bu sa wërsëg nekkee danga ko am bu neexee suñu borom. mais alimam ndaw ñi soxla ñu jàngat loo xamante ni comme ni ma ko waxee léegi rek day tax nit ñi bëgg la nga ubbeeku foo jëm lu neex nit ñi surtout maa xale yi nga xamante ni dañoo jug pour wuti alal. waaw loolu moom méttiwul wax dëgg yàlla yor naa fi sangal goo xamante ni juróom-ñeent fan nga koy sangoo loolu moo la ko sangatee ba abadan la maanaam bayre bu ànd ak kaaraange la xam nga bayre la ci gën mu ànd ak kaaraange bayre bu ànd ak kaaraange nga sangoo ko des lay xabtal man sama bayre du ma jox nit mukk te du am protection man su ma la joxee dara rek foog ma def loo xam ne daf lay aar ba du la mën a indil gàllankoor moo tax yor naa fi sangat goo xam ne bu la ko defalee wallaahi la xaasi mi da nga am bayre te it da nga am kaaraange te doomu aadama buy dund ci kaw suuf dafa war a fexe yaramam neex yaramam saf ba nit ñi sawar di jëflante ak moom loolu tamit dana bokk ci li koy réussir la kon képp ku ñëw su ñun incha allahu taala sa wërsëg nekk ci man laa wax de des naa la ko toppatoo bu neexee suñu borom. al imam ñëpp ñu ngi may wax jaare yi jot yi imam dafa bàyyi liggéey jaare yi wala jaare yi maanaam li nit ñi war a développé pour jot ko moom moo tax. xam nga nit moom balaa takk day taal boppam mu noppi soo ko takk man ci laa takk te maa ngi doon gàññ-gàññaalal man ñaan fayuma dama am xaalis ba noppi soog a ñëw ci ñaan yàlla xam-xamal bu ma suñu borom nattoo rek moo tax ma nekk fi di ko baaxee doomu aadama yi mais man ñaan séntuma ci alal ndax nit mënu maa jox lu ma amul ci ñaan lu ma nit jox am naa ko jaaro bi nit du ko takk mu ko am xaalis te ku li liggéey day dee waaw bu fekkee ne ay entreprise nga yor ñu koy xëccoo ak yow képp kuy concurrence nga dafay jóge dafa fiir lool boo ko takkee bëggul lenn lu bon di la jege te da nga sut say maas doo di ginnaaw mukk man moom sama mbir moom ci wàllu alal ak wàllu xaalis dëgg ak war kaaraange ci laay doxuma ci leneen lu dul loolu wax dëgg yàlla da xewal gu yaatu moo tax nga am ko te it sa wërsëg nekk ci ndax léeg-léeg da nga yor alal ñëw fi mag ñàkk la ker sax nag jugal fii saxaj man kii ma ci yooyu de xam man lu ñuul laa yor lii deretu mus mu ñuul li nga ko liggéey ci la bokk waaw deretam li nga ko liggéey ci la bokk waaye alxuraan nekk ci wax dëgg yàlla ba ñu xool ay tabiyax ak yooyu noonu deret alhamdulilah waaw béjjën bi de yàlla def na ne moom ñu ko jox ba nga samp ko sa place moom incha allahu taala
moom dana jur ay place tey dana fa def kaaraange dana indi mbooloo ma sampaloo boo xam ne ni commerçant yi mag yi nekk Dakar gi xam nañ ko moom nekk luñ ci defar du taxaw. dégg li mu la xanaa place boo ko def day naat te incha allahu taala balaa ren déwén bi nga sampoon dana nekk beneen place tey jëf ju ñaaw di nga ko fa def ca place ba lu mel ni nga teg ko ñëw nit di ko dajji wala ñu fay sàcc ko déedéet. mukk kenn du fa tala sàcc wax dëgg yàlla sa xel du nekk ci yooyu sax boo fa duggee. ndax man daanaka wax dëgg yàlla nit kiy jëflante ak man ma bëgg nga am alal da nga koy am far force nit bi jëflante ak man ma bëgg moom alal da koy am far force alal am ko méttiwut wallaay la xasim déedéet man nit bu ñëwee ci man fii wallaay la xasim ma teg ko ci yoon léegi moo ko jóge fi nekk ci leneen méttiwut liggéey taxut a am lii maa ko wax man al imam waaw déedéet nañ xool ku wér ku yor lu wér ku toog ci lu wér ku mën a ñaan yàlla mu leen di ñaanal leen jox lu wér àdduna moom boo fa bëggee nekk bëgg a mos foo nga nangoo sonn ci wàllu ñaan yàlla am nañ ci yoon moo koy doxal waaw boo bëggee doxal sa jëm bopp da nga xala sonn waaye daanaka doo dajale benn 500 000 francs bu mat déedéet moo tax ndaw yi sonn di gërëm ci gaaleeg yooyu wax nañ dëgg ndeysaan. ndaw ñi nga xam ne dañuy liggéey mel ni mbaam mais dañoo mën a yàq ba mel ni goro ndax ay imaam am na loo xamante ni mën na leen a xaaral seen alal ba ñu amul des ci seen loxo. waaw léegi loolu la wax dëgg yàlla lu koy def léegi rab da koy def léeg-léeg nga nekk rab bu bon bu fiir boo xam te loo yor ci alal da koy taal mu dem mën ngaa yor benn sagaru 1 million mais balaa jant soo mu dem doo xam fu mu jaar loolu nag rab da koy def léeg-léeg mu nekk loxo bënn léeg-léeg mu nekk lu nga def waaye lu mu ci mënti doon ba yàlla natt ma seetal la rek des nañ ko génne ci yow fajal la ko bu neexee suñu borom man du ma jox kenn ñaan wala ma jox kenn sangat te li si xaaroon mbiram bu noppi déedéet man du ma jox kenn yooyu taxooruma ko. xam nga dëkk bi nit daf leen di jege lool waaye duñ ko xam man depuis kañ président Afrique yi maa leen di fal waaw bari na président Afrique yi yooyu dégg fii waat naa ko ci màggu yàlla sama jaaro bii lañu am moo tax ñu fal ak ñama fonk baraana mooy yeeg vol dem ñoom ko jëlal gis nga fii xamuñ ko leen bëgg a dimbali am na ku ñëw toog fii salle bi korop yàggul dara bu ma tey 2 semaines wala 2 semaines ci la am benn politicien la ci gone yi xëccoo kii bi ci la bokk amagu tur nag waaw ne dafa bëgg jaaro bi man ko jaaro bi 50 millions laa ko defaree man ma fay naa la ci 27 millions dama ne ko noq la génn sa xaj fii yëf yooyu amu fi amaana sax ni mu waxee ak man moo tax mais sax am na nu mu waxee ak man ñëw man nag ko may ndax loolu moo ko laaju dara ci man wax dëgg yàlla waaw waaye ni mu dikkee ak man moo tax ma laaj ko loolu wax naa ci du ma ci waxaat man du ma koy wax ñaari yoon te ma xasee wax jeex na du ma del ginnaaw te ragalu ma var alhamdulilah gis nga làmb su ma gisee ko ma si dàq ñaan moom dafa ma jaaxal lool guddiñ toll nii képp kuy bëri na nga jóg sa bopp bu baax a baax a baax ndax mbëri di ngi yàqante ma baaxel loolu te mbëri dañuy xeexante seen biir mën nañu warante jàmm ni mais xeex bi dafa bari loolu seen biir wallaay la xasim te Modou Lo Boy Niang man nag Modou Lo su fekkoon na man déggal na ma donte sax am na ñu ma jege ñuy déggante ak man yoo xam te ni ci moom lañ nekk mais man am naa dignité ak fu la jox ne dama woo kenn naa ko léeg-léeg te bu wax ci damay wax bu fekkoon ne déggal na ma Modou Lo waaw bu làmb ji jàllee na bàyyi bëri waaw mu bàyyi bëri bu fekkoon ne déggal na ma laa wax de bu combat bi jàllee na bàyyi bëri waaw bu ko defut gàcce gu bon dana ko dal ci làmb wallaay la xasim te nit ku ne day ñaan mujj gu rafet waaw mujj gu ñaaw moom kenn ñaanu ko te li ma gis ni jëxëratan ni du dañ wallaay la xasim ay mbokkam bu fekkee dégg nañ ma ne maa ko wax bu làmb ji jàllee dina bàyyi bëre nekk ci lim nekk continuer business am te bàyyi làmb ji li ci kanamam baaxul baaxul lii maa ko wax te làmb ji nekk la làmb ji mystique làmb Boy Niang ak Modou Lo te buñ ci excès
maa lay wax kan mooy daan ak nan la koy daanee ak lan mooy xew ca isaat ba lii moom maa la koy wax incha allahu taala waaw. waaw muy làmb ju neex ndax ñoom ñaar ñëpp wax dëgg yàlla ay champion nañ ay ndaanaan nañ teg ci seen làmb day neex waaye ma xamal Bombardier nekk mi ngi bëri nit ki mystique man rek laa mënut a jàpp ci gàllaaj waaw man moom danaa ko wax am na làmb joo xam ne amoon na ko fi du ma tudd tur ba ma defee la may def ba noppi am ci yaakaar la ma façon dafa dagg ku am gàllaaj nga doon nag loolu moom maa ngi koy lancé Bombardier waaw lu mu man ci jug ci boppam na ko def bu baax a baax a baax te it làmb ji nga xam neex lay doon te buñ ci jegee tamit même boobu dinaa la wax ni muy demee incha allahu taala bu neexee yàlla. am na combat bu mag bu ñu laam-laame diggante Siteu ak Balla Gaye coow bu la déggoon lu ak la ca waxoon yëpp mu war a jàkkaarloo ak Siteu ñu koy laam-laame ba xam na combat boobu dina am wala daaw est-ce que combat bu baax na ci Balla Gaye. non Balla Gaye wax dëgg yàlla de bu fekkee tamit déggal na ma wala mu gis vidéo bii bu mu dugg ci Siteu non loolu du combat déedéet kay loolu bu ko def ma bàyyi ko àddina ak laaxira non Balla Gaye du bëreeg Siteu te bëreeg Siteu dama koy bàyyi waaw loolu du combat am ni ku ne dafa ñaan yàlla dellu avancé loolu bu ko defee day mel dafa dellu ginnaaw baaxul ci Balla Gaye bu ko defee Balla Gaye day dellu ginnaaw bu jëlee Siteu bëreeg moom baaxul ci moom. waaw di ñaan ci réew mu jàmm te it maa ngi lancé leen guddiñ toll nii képp ku génn sa kër na nga wut léemaay wala nga wut kaaraange ndax réew mu sànn nañ fi ay korte yoo xam ne ni ku sàggan des la dal ay korte yu bon nañ fi sànn laa la wax te leen defag lu dut élection yi politiciens yi saasaay si ñoo ko fi sànne wallaay la xam ay korte yu bon képp ku génn sa kër na nga wut kaaraange boo ko mën tamit na nga def ay léema yàlla muccal la musal la lu ko may tamit lu bon des na la dal te dindi ko di jaaxaan te ba nga ko dindi nga xale dee ndax day bari sëriñ si fenn mën nañ ko te fekk mënuñu ko waaw jàpp la ratarata ba nga jeexal yi dem bala fa kon képp ku génn sa kër rek na nga léemaay te ma laa sawaat lenn ci Youssou Ndour la ma ko waxoon rek telem bi nekk jug bu baax a baax a baax ndax la ma ko waxoon mi ngi ci cappaandaw ga te waaw génnoon naa dibi wax ci moom ne ko na jug ci telem bi lu ko may dana am coow bañ tëj ko te lii ma ko wax lu tuuta ci des te buñ ci egsee nga vaar ma ne lii waxoon nga ko al imam duma koy waxantu sëñ bi man lu ñuul laa yor te moo la xase bu baax bindal nga denc xalaa kulli xaal nañ ci egsi billaahi lazi laa ilaaha xayruhu du ma ci waxaat dara maa ngi ñaan ci réew mi jàmm di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha di ñaanal sama bopp gudd fan nga ànd ak wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dal leen ak jàmm ci seen seen YouTube ñàkk caaxaan TV bu dee nga ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ndax nga mën a am suñu prochaine vidéo